asalaamaaleykum mbokk internet yi da leen ak jàmm Sen Sport 221 transfert la ñuy dooree ak El Hadji Malick Diouf international sénégalais Wii Sport daf ñoo xamal ne am na déggoo digganteem ak ñi di waa West Ham United maanaam West Ham dinañ signé ki nga xam ne mooy El Hadji Malick Diouf déggoo am na kon dafa war a jóge Slavia Prague war a wutali West Ham United ca Angleterre $20 millions ak juróom nag ne na moom la ñu fay ci transfert bi waaye nag bonus bokkut ci kon transfert bi ëpp na loolu. nee na nag ci li nga xam ne mooy mbirum transfert boobu dinañ ko dal di ndar képp ci bés yi di ñëw maanaam samedi wala dimanche ci la ñuy xaar kii di El Hadji Malick Diouf foofu la ca Londres ngir mu matal li nga xam ne mooy ab transfert am gars yi loolu xibaar la boo am solo kon El Hadji Malick Diouf day jógee Slavia Prague waaye nag bu fa jógee day du jouer Ligue des Champions na West Ham demul Ligue des Champions te Slavia Prague qualifié woon nañu waaye nag dina mën a jouer kon ci English Premier League ak ñooñu di waa West Ham United loolu transfert la boo xam ne gars yi mat na beneen transfert mooy kii nga xam ne moom la ñuy wax Luis Diaz ñii di waa Barcelone jamono bi dañu ko yittewoo Barcelone bi nga xam ne dañoo bëggoon signé kooku di Nico Williams waaye transfert boobu mel ni amuñ ca ndam jamono bi ki nga xam ne moom la ñu teg bët mooy Luis Diaz fan yee ñu génn nag waxoon nañu leen ne Barça defoon na offre ngir signé ko Liverpool gàntal leen ne ñoom jaayuñu ki nga xam ne mooy Luis Diaz waajul demul fenn léegi nag ci kaw loolu Barcelone kon gannaaw bi ñu ñàkkee Nico Williams dellusiwaat nañu ngir bëgg ko signé moom kooku di Luis Diaz voilà xëy na gis nañu ne poste boobu moom nga xam ne xëy na foofu la Nico Williams waroon mën a football bu ñu ko signé woon Luis Diaz bi jekk na ca lool voilà ndax gone gi nag am na xarañte mën na football gaaw na lépp lay def jamono bi Barça bëgg nañ ci xot seen tànk tubéy ba ngay li ma jaaxal mooy ndax ñoom dinañu def fulla ci transfert boobu Barça seeni mbir dafa yéex dafa xaw a yéex trop fii la ñuy nekk voilà di ko waajal ba gone gi yokk ab contrat wala bokk beneen club ñëw dugg ci wala ñu dem ba ci biir ñu ne transfert ba amatul ndax seeni mbir dafa xaw a yéex gaawul kon daal Luis Diaz fi mu ne nii moom la Barça teg bët ñu xool mbir moom ba xam ana fan lañ cay mujj bu dee Nico Williams nag yaakaar naa la ci xew yéen ñëpp yëg ngeen ko Nico Williams dematul Barça Nico Williams dematul Barcelone loolu mooy xibaar bi gudd gàtt pour mu leer ndax kat tey jii dañoo xëy Nico Williams daal di xëy rek prononcé contrat am yóbbu ko ba 2035 maanaam fukki ati contrat jamono bi Nico Williams am na ko ak équipe boobu nga xam ne moom la ñu Athletic Bilbao voilà léegi nag li nga xam ne it mooy njëg gañu ko doon jaayee wax nañ leen dafa yokk fi ne ni moom 58 millions d'euros képp la doon jar maanaam juróom fukki millions ak juróom-ñett képp léegi nag mbir ma romb na téeméeri millions ndax li nga xam ne mooy yokkum contrat ba dafa ànd ak li nga xam ne mooy yokk lii di clause libératoire ba téeméeri millions jëm kaw fi mu ne nii moo ko mën a jëlee foofu la di Bilbao maanaam nag yokkum contrat moom dafa bëri yu ciy laxasu na la leer rek li nga xam ne mooy salaire ba moom dafay yokku waaye itam ñu gis ne li nga xam ne moo aju ci koppar yi nga xam ne moom la club ba waroon jot bu ñu ko jaay ren ji ak bu ñu ko waroon jaay gannaaw bi mu prolongé du nekk benn te xam ngeen ne moom digganteem ak fans yi commencé woon na ñagas waxoon na leen fi li ko fi daloon photom boobu nga xam ne dañoo demoon yàq ko waa Bilbao defaraat ko fans yi jaar fa yàqaat ko ndax mere gu ñu ko mere ndax moom dafa waxoon ne kat maanaam dafa bëgg a dem Barcelone fésal ko lool te nag njëg gi it nekk loo xam ne taxul ko woon bari lool maanaam amul woon solo Bilbao nag loolu def nañ ko ngir bañ gone gi dem waaye nag Nico Williams ci yooyu jamono daa fésaloon ne Barça la bëgg a dem xanaa kay Barça ñoom la seen mbir gaawul rek buñ ca profité woon transfert bu yomb la doon ndax 58 millions d'euros ci gone gu toll ni Nico Williams jàpp naa ne xawoon na yomb mais nag comme seen mbir dafa yéex Laporta ay mbiram moom dafa yéex trop wala wax ji moo ëpp ndax bi muy wax ci mbirum transfert di wax ne atum ren bi Barça dina signé joueur boo xam ne ñëpp a koy coow xel yu bëri xëy na demoon nañ ci ku ci mel ni Nico Williams moo tax bi nga xamee ne li nga xam ne mooy coowal transfert boobu dellu siwaat nañu jàppoon ne xëy na kay loolu moom dara mënul xew ren ba Nico Williams du dem Barcelone ñu bëri gëmoon nañ ne ren ji comme daaw yàqu woon na ren dina am mais nag boobaak léegi seen mbir dafa leerul maanaam dañoo gaawul fan yi weesu rek dégg ngeen Nico Williams doon teg ay conditions ne na ko gars yi garanteel ndax ëllëg bu fa signé dinañ ko mën a inscrire ak yooyu mais Barcelone ci yooyu jamono garanteeluñ ko ay mbiram tey tontuñ ko tontu bu neex ndax lañ ko wax mooy bu ñu amul chance dëgg transfert ba sax dañ koy far ba voilà loolu mooy tontu bañ ko tontu woon kon loolu la muy wane mooy xëy na xottuwuñu woon seen tànk tubay dëgg ci transfert bi moo tax lii am nii xëy na mu am ñu bett waaye xëy na ñoom mën na leen bañ a bett xanaa kay li ñu jaaxal mooy waa Barcelone kay xibaar daf ñoo xamal ne maanaam transfert bi nga xamee ne yàqu na maanaam bi Nico Williams prolongé contrat bi ñoom amuñ benn information boo xam ne jot nañ ko ludul ci réseaux sociaux yi maanaam comme ni ko Ibrahima Gueye jotee ci réseaux sociaux yi ñoom waa Barça noonu lañ ko jotee rek Twitter daal lañ dugg mooy X daal di gis li nga xam ne mooy xibaar bi ci ne Nico Williams daal dinay prolongé contrat am ak ñooñu di waa Bilbao maanaam ñoom xibaar bi noonu lañ ci jotee daf leen bett ak lu mën a xew daal man gëm naa ne bu ñu gaay woon seeni mbir fii nii yëpp mën nañ ci bañ yegg si kon tey ji sax xëy na li di transfert boobu ndar képp nañ ko ñu ngi xamal nag ki nga xam ne mooy Laporta voilà jamono bi mer dëgg la def dañoo mer ñu waa Barcelone ndax maanaam li nga xam ne moom la ñu dégg maam raté muy ñàkk signé Nico Williams waaye itam anam gi nga xam ne ci lañ jotee xibaar bi dañ ci mere Nico Williams merewaale ci sax ñii di entourage am loolu sport moo ko xamle kon Nico Williams ak lépp lu ko wër jamono bi waa Barça dañu leen mere
voilà ba nga xamee ne kayiti xibaar sax am na yu xam ne kii de Nicolas boobu li des ci dundam gi moom carrière am dootul footballeur ci équipe bu mel ni Barcelone xëy na loolu moom mer a tax wala bokk ñi ko bind dañoo njortu ne xëy na loolu mooy am football nag lu ne mën na xew tey suba leneen xew waaye daal mooy li nga xam ne mooy situation bi foofu la ci Barcelone jamono bile gannaaw bi transfert bi yàqoo. képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu sa awara di lax di dellu bu jugee day desee dëgër boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe jëlal fas gi boo jëlee fas gi boo ko takkee boo amee sa ndigg 24 heures di nga sëy ba doyal fas gi nag li fi mi ngi sa ndigg dañuy sàkk boo bëggee yegg nga tekk ko ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe waaw fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi dina ko dëgëral te da nga sëy lu yàgg doo daan yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt solution baa ngi nii ci moom laa bëggoon a ñëw ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti ndax sedd bi ni mu leen di jàppee rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi. pomade bii day pomade boo xamante si ni képp koo xamante si ni sa awra dafa tuuti pomade bi ñeenti fan laa la may ñeenti guddi boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll. bisu tey bi nag nekkul bis bu neex benn yoon ci Barcelone ndax du loolu képp jamono bi mooy wenn naqar woo xam ne yëndoon nañu ko waaye dafa am yeneen daan yoo xam ne voilà dal nañ leen koy teg UEFA dafa dal di teg Barcelone li nga xam ne mooy 15 millions d'euros ci ay daan gannaaw bi nga xam ne dañoo gis ne dañoo dal di def li ñu tuddee violation de règle ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee fair play financier kon Barcelone dañ leen teg daan yu toll ci fukki millions ak juróom ndax dañoo xëtt sarte yu jëm ci li nga xam ne mooy fair play financier moo tax it li nga xam ne mooy 15 millions d'euros yooyu dafay ñëw dolleeku ci naqar yi ñuy xëy tey yendoo ko mooy transferu Nico Williams boobu nga xam ne dafa mujj échec muy ñaari naqar ci benn bëccëg jamono bi loolu waa Barcelone di dund jamono bi le waaye nag li nga xam ne mooy daan yooyu la yemul ci Barcelone képp même am na yeneen club yoo xam ne teg nañ leen ay daan bu ci mel ni Chelsea football club moom 20 millions lañu ko dóor voilà ndax ñoom itam dañoo xëtt charte yi ci wàllum fair play financier xam nga boo xoolee ñi nga xam ne ñu di UEFA léegi-léegi dañuy faral di càmbar FIFA it léegi-léegi ñu teg fi daan yenn club yi ndax loolu dafa nekk ay mbir yoo xam ne kat maanaam lu ñu war a saytu la ndax du ñu bàyyi club yi ñuy signé ay jours di teg rek te amuñu sax salaire bu ñu leen fayee wala nga gàddu ay bor di yenu ba bis ñëw nga am jafe-jafe comme liy dal yenn club yi dem ba nga xam dañoo gis ne yow mii kat say bor di nga maam ëpp na sax li nga jot am ba ñu lay wàccee di la yóbbu ay deuxième division wala sax ay troisième division li fi dal yenn club yi français ci at yile loolu nag nekk mbir yoo xam ne dañ koy faral di contrôler di ko càmbar waaye nag képp koo xam ne xëtt nga sart yi voilà boo bëggee wàcc yoon gars yi bu ñu lay yëgee rek dañu lay teg ay daan Barça 15 millions la ñu ko dóor Chelsea moom 20 millions d'euros la ñu ko dal di dóor gannaaw bi ñu xëttee sart yi ci li nga xam ne mooy wàllum fair play financier googule Manchester United yenn ci seen joueur tàggoo nañu ne dañuy génn club ba maanaam dañu bëgg a dem voilà xaw nañu takku nag du benn du ñaari joueur bu ñu sukkandiku ci yenn ci taskatu xibaar yi bokk na ci Marcus Rashford nag moom dafa am lu ko dal lu métti xam nga bi ngeen fàttale ko moom daaw dafa amoon jafe-jafe foofu la ci United ba taxoon ñu mujjoon koo able ci Aston Villa mu dem toj ko dellu si waat waaye nag Manchester United doon laaj Aston Villa 40 millions d'euros option d'achat bi nga xam ne moom lañ cee gàlloon Aston Villa ne ñoom jënduñu te 40 millions d'euros yooyu fi ne moom la ñu bëgg a jaay Rashford voilà bu ñu sukkandiku ci yenn ci taskatu xibaar yi Rashford ba tey ji nag joueur Manchester United la waaye nag li nga xam ne mooy numéro 10 bi mu doon boor numéro 10 bi nga xam ne moom moo ko doon faral di sol dañu ko nangu ci moom jox ko ki nga xam ne mooy Cunha bi nga xam ne moom la ñuy signé ci Béchile voilà kon Cunha bi nga xam ne mooy joueur bu beesu Manchester United bi fi mu ne nii moom la ñu dal di jox li nga xam ne moom la ñu tuddee numéro 10 bi voilà moom nag ñu ngi ko jëndee foofu la ca Wolverhampton transfert la bu sotti officiel la fi mu ne nii moom moo war a sol numéro 10 boobu kon ki nga xam ne mooy Rashford maanaam tekkeetul lu bari ci équipe boobu la moo tax moom tàggu na leen nee na daal fi mu ne nii dem rek la gis voilà maanaam bu fekkee ne daal gis nañu ko bëgg nañu ko jaay moom amatul dégg mam benn njëriñ ci équipe boobu dafa bëgg a dem moom kooku di Rashford te du moom kenn même kooku ñuy wax Garnacho moom itam tàggoo na gannaaw bi nga xamee ne moom itam diggante ma coach suma neexul depuis ñu jógee ci finalu Europa League ba voilà moom itam dafa nekk koo xam ne tàggoo na nee na daa bëgg a dem Jadon Sancho moom itam tàggoo na nee na ko gars yi dimbale moom it dafa bëgg a dem ak kii ñuy wax Malacia moom itam dafa bëgg a jógee foofu la ca Manchester United kon ñooñu moom fi mu ne nii boolatuñ seen bopp ci programme bi tax na ñii di waa Manchester United joueurs yooyu nga xam ne ñoom ñëpp tàggoo nañu wax nañu leen ne voilà jaratul ñuy def retour instant bi nañ xaar ba ci kanam balaa ngir ñu lijjanti seen mbir lu jëm ci transfert yooyu la ndax xam nga Man United dañ war a tàmbale li nga xam ne mooy tàggatu ci Béchile ngir waajal saison bi ki nga xam ne sax moo leen tàggat muy Amorim def na retour tey ji foofu la ca Manchester United su ko defee ngir mu war a mën a commencer liggéey bi bokk waaye joueurs yi nga xam ne dañu ne ci yoonu dem ñu wax nañ leen ne bu leen ñëwagum xaar leen ma ngeen xaar ba ci kanam su ko defee ñu lijjanti seen i mbir voilà ci yéen club lañ bëgg a dem wala boog yéen club ñoo leen bëgg su ko defee ñu lijjanti seen i mbir ba mu sotti te que le joueurs yi nga xam ne lib nañu leen ci la ñu bokk muy kooku di Rashford voilà Garnacho ba ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Malacia ak kii di Sancho